أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أهمسها بك وسري رعا من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين. وأعوذ بك رب أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. مواهب المعافح في مداه السافح. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أقلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وتلهاسي اللمبه جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادة الدائمات وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرأت أو كتبت أو نجرة إليها أبدا آمين يا رب العالمين. وتلها مما تتقنا بها الهور العين والولدان في الجنة التي وعد المتقون. وتلها من أعب الشكر إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله ينولها بلا مناه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. بركة الشيخ القديم جرجف سرين توبا اسكي سرين توبا تي سرين توبا bokki talib yi ñuy deglu no ngi leen di nuyuup talib ak morom bokki julit yi ñuy deglu no ngi leen di nuyuup julit ak morom di tuubal yalla di ko jéglu fas yene dik ak yeen ci li nga xamni bokku yu bari ñing koy sakku bëgg ci am lu leen leer muy li nga xamanteni bi moy tukki bi cheikhul khadim tukki woon ci geej gi kon nak band bi mi ngi tuddu tukki geej gi ñukoy wax ci nasran l'exil de khadim rasoul entre 1895 et 1902 lolou it li tax ñu def ko moy rew mo gis dafa waram histoire bu amé histoire dañu wara xol la nga xamni mo ci ëpp solo gën ci ñu diko roy diko jema top té sénégal li mu am lepp ci histoire li moy li ci ëpp manam moy li ci ëpp solo moy li ci wara top moy tanki cheikhul khadim yi kon nak tay ñu dik ak yeen ci lolou fas yeene len ko léral gi nak du ciagne ni rek lu ñuy wax la ni ci kaw waye dañ ci sukkandiku ci source manam fi ñu jëlé li ñuy wax moy barab yi bokku na ci fi ñu jëlé li ñuy wax jazaa'u shakur al'atuf fi jawab abdul latif bi nga xamni serigne touba ci bopam moko bindal bopam ginaaw bo xamanteni di doon na ci léral yoonu jëgg li ci top itam waxtaan wo xamni cheikh abdul ahad mbacke defon nako 1979 di ci léral lenn ci yoon wo nga xamni moy yoonu jëgg ak yenen batay itam amna luñ ci wax lo xamni bu ngeen ko déggé ñu ko jël ci serigne cheikh ahmadou mbacké ñu tuddé ko cheikhul khadim ñu diko wax serigne cheikh abi doomi soxna abi mbacké mum serigne fallou ak serigne abdourahmane mbacké serigne moussa ka bokku na ci li nga xamni wax nako ci dinañ ci am luñ ci indi serigne cheikh abdoulaye diek ak serigne cheikh abdoulaye saw ñoo ñep kon day lo xamni ab gestu la buñ def ba tek ko fu woor sok leena indi li ñu leen di wax ngir mu doon lo xamni kep ku dib julit kep ku dib talibé di nga ci mëna jarju kon tukki cheikhul khadim bi ci bir geej gi lan moko waral ci sahir ci liñu xam serigne touba dafa bindal bopam wax ni sababu ghaibati anna allah arada an analu minhu jaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi moy li tax day ma genn dem tukki liggey moy yalla sunu borom dafa bëgg ma am bo xamni fa mom lay joge don daraja don magte bo xamni fa yalla lay joge yalla ko bëgg bëggum bëgg ma am ko nak mo waral kon tukki gi may tukki ma am fa mom maqama ba tay itam bok na ci tax may tukki moy may ramu sama nation may ramu sama ñooñ bok na ci itam wa an akuna khadiman fi dawmi ma nek di liggéey yonnte bi sallallahu alayhi wasallam ci dawmi lool nak am nañ ci seen séré so xamni ginaaw bi ko serigne bi bindé li woné lool moy woné ni ku ñuy wax cheikh abu muhammad al kunti ci ndiasan waxna ni inna allah ta'ala kashafa lil awliya'i an maqamin 'azizin 'indahu لا ينال الا ببلاء من اعظم البلوى فلم يترشح له الا الشيخ احمد بمبا خادم الرسول موم شيخ ابو محمد كنت موم لم واخ فوفو موي نينا يالا ميغا خاني موي ادي كاويجي دا فا ام بن بلاص بو ام امبورطانس بو نيك فا موم يالا يالا نك ون نكو واليو ييب ون لين ني لين بلاص بي
kuko ci bëgg am dinañ la tek ay nat yu metti metti yo xamni moy nat yu gëna metti su ko défé soko dékku ba nopi nak légui di nga mëna jël place bi néna bi mu ko waxé nak yalla bu ko waxé walu yi nak kenn ñëméwul poser wu candidat woné ni bëgg na place bobu luddul cheikh ahmed bamba khadim rasoul waye lolu buñ ci dolé tout ci alcorane rek ngeen xamni amna ay bu wax nan ci alcorane wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu haddin adhim kon lolou jagle sunu borom la go xamanteni bi serigne touba muñ nako motax barab bobu nga xamni awliya yi proposer wuñu candidat pour djel ko mom poser wu candidat ba yenn ko tay batay ci sababu sahir ci li nga xamni mom lañ mëna xam ci zahir xamni serigne bi taxna mu genn l'islam ne won na doole lol te itam l'islam du mëna ñak mu gagné mukk guerre sente jeexna amatul ñiñu ray ray nañ len ba colonisateur yi noppul nañu ñi fi nekkon noppul nañu ñu yaakaar seen xel dal na nak ciado yi ñu gagné len li ci upp ci ciado yi dem jeblu ci cheikhul khadim top ci ginaawum lolou nak titlo won na ñi nga xamni ñoy colonisateur yi ak nit ñi bëgg giñ ko bëggono top giñ ko toponté yalla ak yoonte bi tax waye mom yurul won gannaay di len lolou titlo nak ñom colonisateur yi ñom ci seen bop ci lañ juk def seeni pexé dural ay dural yo xamni dara taxawu ci ba genn ko Sénégal yobbu ko Gabon ginaaw lolou itam man nañu japp ci lolou rek ni amna lo xamni cheikh abdullahi saw mi ngi koy wax ngir woné ni manam bi serigne touba di feñ boba fekk na touba bi amatu ni lan lu len nakari ci rew mi ñi fi wara japp ñepp japp nañ len ñi wara ray ñu ray len ba defene legi tok def len neex rek mo fi dess motax mu wax ni en définitive 1895 la conquête du Sénégal était pratiquement achevée tous ces événements se sont passés sous les yeux du futur cheikh des Mourides cheikh Ahmadou Bamba kon lolu woné na ni serigne touba bi muy feñ ken nekatu fi di bakku ñi ci dess ñepp gañ nañ len té ñu amna ci ñu doon xéxal l'islam amna ci ñu doon xéxal aduna fouta toro seen histoire boko tambalé ci peul yi nga xamni ñoo joggé jawbé joggé ci penku 934 ba 1534 jéxal nañu saltigué yi ak mandinké yi 1534 ba 1776 ñoñu almami abdul qadir amna lum leen won ba tim leen almami yi nga xamni ñoo fi nekkon 1776 ba 1881 lañu jéxal désordre daali amna kenn xamatul fojeum ku nek def la neex ci digeunte 1881 ak 1891 colonisateur yi 1891 ba 1960 lolou ginaaw bi nga xamanteni bi amna xam ngeen ni barbar yi joge nañ ñew dug afrique ci 7e siècle liñuy wax bani hasan joge maroc ñew senegal tawari yi ñew nañ ci 17e siècle batay itam marocain yoy nga xamanteni bi ñom ci wettu tumbukutu jaar nañ fa seen ginaaw alhaji omar 1861 mom xam ngeen ni mom mo ray bour bi mu joon ci bouri bambara yi ci 1861 bour bi ci mu joon cheikh omar foutiou moko ray ginaaw lolou itam cheikh omar foutiou xam ngeen ni 6 février 1864 ginaaw bi nga xamanteni bi lak na alhamdullah la dem ci banjagara ni ko don top top ko fofé ci banjagara fa la cheikh omar foutiou faddo xamatuñ ci mom dara ci 21 février 1864 ak ñaari domam yo xamanteni bi muy makki ak hadi yalla na len yalla fay ci lañ doon defal l'islam da mel ma koddu ginaaw bi nga xamanteni bi gagné na français yi ci jaari xam ngeen ni dañ ko gagné mom ci mbul dal di koy wacc suñu ko ci 1861 mabba ginaaw bi mabba joxu ginaaw bi mu lakke mbacke bawul 1862 te bobu cheikhul khadim mi ngi am fukki at ak ñaar te nek mom cheikhul khadim jamono yoy ma nga nek ci dekk bi ñu wax ndiakane ci wetu mbacke and ak wajurum bu tedd wo mamour ante sali ñu nekkon ci mami cheikhul khadim di ah cheikh ahmadou bintakan di ko xamni moy chamignul soxna ante salikan mi jur mamour ante salikan kon cheikhul khadim fukki at ak ñaar la amon bobu nek ci dekk bi ñu wax ndiakane ginaaw lolu itam xam ngeen ni feder ba mi ngi ñew sif kadior nanguko mom def ko ak momelam ci 1864 dadi tekki ndombay la dior ginaaw bi la dior dem na fi beudel ci fagar wat bagn falat ko mu nekkat bour ci 1871 ginaaw lol itam xam ngeen ni mabba joxul ñu ko fat ci somb ci ginaaw bi nga xamanteni bi xex bi amon digeete mak bour sin te wa armée bour sin ray ko ci 1871 ci nek bu ñu wax somb ginaaw lolou ahmadou cheikhou xam ngeen ni ñing ko ray ci samba sadio ci ñi nga xamni ñoy colonisateur ci 1875 legi nak lan mo ci dess li ci dess moy kon li ñu mëna gis fofu rek xam nañ ni albouri mom ci bopam gennon na rew mi ba dem doso ci 1882 te itam mom albouri mi ngi faatu ci 1902 te ci bitim rew ci nigeria fa la albouri faato ci dekk ba ñuy wax doso fofu la nekkon ginnaw bi fi joge itam xam ngeen ni sambalaw bi fal 1886 ray nañ ko ci tiawone ginaaw lolou sambalaw bi ndjay mi nga xamni nekkon na buru jorof xam ngeen ni ginaaw bi dañ ko mujj genn senegal li ñu bëgg indi fofu yépp ci histoire nak
wessuul ni kenn nekatu fi won dal ginaaw bi serigne bi feñ ñi nga xamanteni bi nekkon nañ fi ñepp tubaab bi amna ñu jëfënte ñom ba dara yëngutul won amadou lamine ñi ko faat ci 1887 la jorge ginaako 1886 le faatu ci dekkale casamance amadou lamine ci 1887 la genn aduna ki nga xamni moy samba yaye fall dafa xaru ci 1891 fode kaba moussa molo ak ñoo ñepp kenn ku ci nekk kon amna luñu jëflante ak yow ba kenn yëngatul woon te ñi islam lañ doon xéxal ngir l'islam jëm kanam ñi nak aduna lañ fi nekkaloon lolé nak bimu amé ba nopi jamono yoy kon serigne bi tambali nak wulbeetiku tuba bi am ci ñom am ci mom ak jaxlé lol waye yorul woon gannaay bu ñëwé ci li nga xam mom lañ jël ci cheikh abdullah mbake mu wax ni yalla def na tuba gi biko serigne tuba bimu ko sanccé juroom ñaari at rek la am tuba djurum ñaari at la am touba ci djurum ñaarelu at mom cheikhul khadim wara tolok am djey sosin bu mu diké ba ci bir wéru ramadan muy wéru kor mu def i'tikaf manam teju di jaamu yalla ak di yalla ak borom ci jakka djé di nek daru khulu sa serigne mbacké madina defarat ko ci jakka djé di la don def i'tikaf ci wéru kor ci la nek di def i'tikaf ba rasulullah sallallahu alaihi wasallam feñu ko and ak gayam yi nga xamni ñodi andale sa yu nek te ñoo ñoy ahlul badrin te ñom lay and sa yu nek mom serigne touba rek biko yaronte bi feñu fofu ci jakka ji and ak ahlul badrin bu mu leen gisee yitem jep nekatu lu dul bëgg bok ci ñoñu am garat yi ñu am ñoñ nga xamni ñoy and ak yaronte bi xamal ko niko lolu da fay lu jafé ngir ñi nga gis ñu and ak man li tax ñu ñi gis ñu and ak man day seen deret lañ turon manam dañu xexon ci l'islam ba seen deret tour motax ñu mel ni am li mu xamal ko niko lala ci boole yaronte bi xamal ko niko lala ci boole day da fay lu dis ngir bari na ko tollu fi nga tollu ma feñu ko ni ma la feño mu bañate bëgg dara lu bokku ci ñom waye li tax mu bokku ci nak buñu ko yene da fay dem ba nga xamni dañuy mujj dimbali ko waye kon da fay doxé yaqulé ba faw kenn ku ko mësa yenn yobbu ko fiñu bëgg ñu yobbu ko fa amagul kenn ku ko mësa def amagul yaronte bi wax lolu cheikhul khadim kon nak buma sañon yow do ci tabbi ngir am nga ci man ak tiofel go xamni tiofel gi nebuut te duma la meuna dimbali mukkit ndax buma la dimbalé ñu jamma te duma nangui kenn jamma ngir kenn yaronte bi wax lolu cheikhul khadim muniko man dal dama xamut li nga may yenn lan lay doon ruugi sakumako bay xam lu muy atan ak lu mudul atan yaronte bi xam ko niko gannaaw tour deret nak wessuna kon kenn santane nduko lenn lu meuna mayeti bok ci gaay ahlul badrin yi lu jafé lay doon lo xamanteni bi def koy tek nit dañ koy yenn nit mu di ay épreuve ay natou té duko bok kenn té it dakoy rafétal ba mu jeex mu dor ko meuna am dama bëggoon gannaaw yow tollu nga ci jetti wër rek mo té nga nek khutbu zaman ndax kenn duko nek té amo ñeen fukki at té it man na la tebal ñetti wër yoyu nga xamanteni bi mo la déssé def la tay khutbu zaman serigne touba xamal ko niko lolu lu rafét la lu neex la wayé sama gis romb na fofu sama ambition romb na fofu tay dal sama bëgg moy bok ci gaay yi nga xamanteni bi ñom nga andal lima mëna wat man serigne touba dal moy ak luñu ma mëna yenn bu ko roogi atene sama jom dekkunuko mu niko baxna kon nak lima lay xamal modi nangul nañ lako lima lay xamal moy nangul nañ lako kon nak legi desatul dara lu wessu dekk bi nga nek moy touba nga genn ko ngir gassé nañ la ak sa noni jamono manam def nañ la face à face ak sa ennemi nek ci aduna il faut nga jakarlo ñom kon nak dekk bi dang koy genn ndax dekk bi mom aral nañ lako ba aw ay dula fi fekk ba aduna tukki kon nak gennal dekk bi kon ngeen xamni kon sababus genn gi dengen ko lolu moy sababus bamu woré rek ci wéru kor woy bamu woré dal di genn dekk bi dem mbacké bari dal di fay togi serigne abdullah hadd neena yakar na ni shawwal la fa def ak dul qeeda ak dul hijja ak muharram ak safar lolu di lan di aw kori ak di guy tebeski ak tam xarit ak degu gam lolu la def mbacké bari ginaaw bimu genné touba lolé nak bamu amé ba nopi serigne abdullah hadd wax nañ mam cherno biray mi nga xamanteni bi serigne bi yabalon nako ndar ba nga xamanteni bi dem na ndar dafa dem ndar mom mam cherno biray bamu egge itam fekk fa nga xamanteni bi mo fa nek niko dey li nga xamanteni bi moy cheikhul khadim yonne nañ ci mom ay yoon bi yoon bataxel wuyisi wul fi muniko nak musuma gis ben bataxel bo xamni exi na fa jëm ci mom diko wolu muniko yow kilifa ga nek ndar xamal ko niko yow ndax gemna yow mi gemna ni fa mom nga joge ndax yaakar nga ni kuko wolu dina ñew muniko natabli wumako muniko kon nak dana sante soldar yi jëm ci mom su len sama telegram fekk ñu tok fa ba tisbar ci ëlëk su fekkenteni bi ñew na baxna su ñewul nak fu mu nek dañ ko fekk jëliko bamu ko defé mam cherno ibrahim dal di ne lolu manes nako dal di dugg saxar wacc luga gor gu ñuy wax serigne omar ñaan ci kujura mo jëlu fasam jox ko mam cherno ibrahim niko fasu wi yafalu yetti at mo ci nek waxuma la tele waye teref sax duko def fasu mam cherno ibrahim dal di war fasu wowe top guddiga kiñ ko bolé lon mu war ko won yoonu mbacké bari wi di mam abdullo dem ba ci yoon wi ni man tayina dal di teud bolé ko ben peul ba dox touti dal di reer mam cherno ibrahim ci bir ñak bi bam ko defé nak mam cherno ibrahim deful dara lu bayyi fasu rek mu tek ñeem
mu japp ci yalla fasso di dox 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 ba exti ba fajar ci la sogu exti mbacke bari cheikhul qadim nak ci jamono yoyé fekk na ma ngay wadi jëm ci jakka ja bu mu jëme ci jakka ja laj na féré ni len ndax cierno exti gul ñu ne ko dedet cierno de exti gul bu mu way bu mu duggé ci jakka ja jindi bu mu selmalé fekk na mam cierno ibrahim dal di dugg mbacke bari mu xamal ko niko ñew nga mu niko waw mu niko fabuna ba nopi and ak mom jëm ci kër ga mam cierno diko bëgg netali aw yonam ak lam fa jëlé waye cheikhul qadim bam dewe bu ju buntu keur ba dal ni wul bet ni la ilaha illallah man mangi beug dugat ci keur gi te sama borom xamalon na ma ni seug dugat ci keur gi aram na ma diko def dal di wul beti ko taxaw ci attu ba mam cierno diko beug netali aw yonam ak lam fa jere mu xamal ko niko cierno dara matuma wax lima la beug xamal modi bi ci ngone ba nga taxawé ak tubabé ak ciendo ci lugu ngien taxaw ci lu melni ab det mbeur ab janjub det mbeur xorondom ya don dox ci say tank ne la woor ni mangi don jakar lok ñom cierno de mo fenn damay liggey dong sama njabot gi rek la la denk teyel ma len ak fo len meuna teye ci bir senegal ba yalla delu ci ma ci lolo doxé nak dari dem dal nay teyitam xam ngeen ni ginaaw lolo mom cheikhul qadim ba mu egge jewal cheikh abdul hadd ci nim ko waxé ci waxtan wo mu done def ci 1979 xam la na ni fa la ko yalla bolek ahlu badrin ci jewal la ko tambale bolek ahlu badrin te ñoñu bëggu na bok ci ñom rek mo taxon mu done dem neena mo tax nak ahlu badrin ñoy ñu ko bolel mom cheikhul qadim gisatul kenn ragalatul kenn xol dara lu du yalla te itam wetatul ndax ñoñe nga xamni ñom la andon te itam bëggona bok ci ñom lolu ginaaw bi nga xamanteni bi cheikh abdul hadd wax nako neena mom mi nga xamanteni bi moy cheikhul qadim mom mi nga xamni moy cheikhul qadim neena bi juroom ñaari at yi nga xamni modib liggeeyam agge juroom ñaari at yoy nga xamni mom lu du liggeel borom bu agge te juroom ñet at yu manki tuti suroom borom won nako nit sub liggeey agna li nga don li nga digge won def nga ko te kat jaaral na ca manam jaaral nañ ko ci ay barab yo xamanteni bi cheikh abdul hadd neena manam ay yaronte bi sallallahu alaihi wasallam daf ko xamal niko manam awma lan luma lay dimbele lulul rek lan luy beug ñew dina la ni mi ngi ni waye suma la ko waxe nopi na ca waxna ni mom cheikhul qadim digal dugal nañ ko ci genn kamb go xamanteni bi malaikatul muqarrabin yep fek nañ ko fa beug ko genné munu len ndax digalul son borom ngeen indalé ñu ko dédét munu len soxlawuma malaul aala mepp fek nañ ko fa ci kamb goge beug ko genné munu ndax digalul son borom ngeen indalé ñu ko dédét munu len man soxlawuma ginaaw lool nak néna amul lulul rek genn nit muy nit dal ni sekk ci wag ya ci mbagi cheikhul qadim dal dikoy niko yek dal dikoy genné niko demal ci sepp liggéey ba mu gesso gisul lulul muy ndekete soxna jaara bu so wayjuram wu jigen mo japp ci mbag ye genné ko ci kamb goge niko demal ci sepp liggéey neena ba liggéey ba soté nak cheikh abdul hadd neena ba liggéey bi soté xam ngeen ni baxuk yalla ak ak mayam ak ak ñaka jexalam dara dal dikoy xamal nak niko li la taxono juk mom waxalesuko mayes na lako ba nopi waye nak li amna leneen lu ci dess lako yalla wax niko ba adina tukki bis bi ñu la maye li nga xamni mom nga bëggoon sa yu dikkate ci adina dana ñu la dolli lu toll ni li ñu la mayoon lu toll ni li ñu la fayon dañ ko dolli sa yu bis bi dikkate lolé la ko yalla wax mu top yalla diko defante ak mom diko defante ak mom diko defante ak mom ba cheikhul qadim ñew ndiarem ci la woyé nak nit ñi ni len dal lima yalla defal sama cyantuk bop munu ko jot bëgg na nak kep ko xamanteni bi sa mbeg la nga di ma santale yalla ci sa bu la bis bi fekkate ci kaw suuf sama bas lolou taxna muni cheikh abdou hadna sama bas lolou taxna amna magi talube yo xamanteni bi dañu dem ba defon ko ak tibeski wat kon lolou moy li nga xamni mom la jele ci liggey ba di fay bo xamanteni bi at mu dal lu tol ni lañ ko fayon ñu fayat ko kon lolou moy li cheikh abdou hadna ki wax ginaaw lolou itam amna leneen lo xamanteni bi cheikh abdou hadna wax nañ ko ci muni niko ginaaw bi nga xamanteni bi liggey bi agna yalla xamal ko ko yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax ko ko niko bani israël gi nga xamanteni bi ñom nga jamonentel ngeen bokk jamono kenn ku ci nek am nga ci aljana kenn ku nek am nga ci sawara ak aljana keur doom adam bu nek amna keur ak aljana fofé waye bani israël yi nga jamonentel dal seen keur yi ci aljana mayna lako rasulullah moko ko wax bam ko waxé nak mu sant ko lol geureum ko lol ci lol delu fabat ko mom cheikhul qadim jox ko lolé nga xamni moy keur yi ñu ko jox mu niko joxat na lako addiya niko defat na ko addiya ngir yalla rasulullah xamal ko niko loli de li nga ci doon wut muy yoruk addiya am nga ko ci am nga ci yoruk addiya biñ ci doon wut waye nak na nga xamni li dafa joge won ci man te man dara du joge ci man delu ci wat dara du joge ci man delu ci wat ci man delo na lako mu ñaan ko cheikhul qadim ñaan ko kon nak niko dama bëgg nga teyé ko kon muy kër yoy ci aljina nga teyé ko ba bis bu mujju bu muy bis penc ba ñu ci dimbalé rek nga xamni dañ la dimbali do ko natable do ko mim waye ñi and ak man tey wé ci sama ndigal muy talubé yi tey top ci sama ginaaw dëkke kër kër gudde ak bëcëk bo xamni taxu ñu taxaw won ñu sakk kër yoyu loolu rusna ko jom na ko sama kersa mayu mako loolu lepp delu ci mom di ak sante yalla ak sokk sante yonent bi cyant gogou nak ginaaw wessuna loxoy bop mënatu ko woor nañu nun ñi nun ñepp nek ci jamono ak choono yi ci nek
mayam yoy nga cheikh abdou hadd neena mayam yoy jall sina ba fek ken ku nek mayam yoy jall sina ba ci yow ba nga am ci sa walu bop neena nak ginaaw li nga ci am ci sa walu bop rek mëno ko sante yalla neena kon war nañu gor gor li nga xamni sakku ko lu ñu sante ko yalla ñu sante le ko yalla ci lool nga xamni moy may yi ko xamni may yi ko may te mu jall ci ba ci ñun ginaaw lool itam fep fofu abdou nek cheikh abdou hadd neena te xamni bëgg nga lu baax lo xamni dana jarign ci aduna ak al-akhirah neena xajna ci may serigne touba yoy yi lolou mom cheikh abdou hadd moko waxon neena itam lepp lo xamanteni bi and nga ko def ko pastif ci mbir mom neena sa yu ñewé nga def ci la nga man ak la nga mënul te itam serigne bi xamlé won ni lu ci gëna tuté lu ci gëna bari kenn ku ci nek lu ci way def des na ko fay neena lolou may serigne touba yi lolou xajis na wa kon nak legi ginaaw ci ndigal lañu wey nun talibé neena kon bis bobu luñu wara fonk la luñu wara japp la legui nak bokki kon ginaaw bi ngeen deggé lolou nga xamni kenn ko nek legui leer na la ni dem gi dafa am sabab sabab ci deggel e fil musa ka ngi wax tukki biye gogu téré bi mu def ila najja bu ko nak dem gi wolof nasranu te kon billahi ñepp dem miran lolou amul ben waran legui nak dañoy ñew ci fasu ñeneen wax yoon bi mu defé ba ni mu jaaré gabo yépp ak ci mu jaar bi mu dafa dem jeewal lam jotana tuddu ci fu mu exi da xam ngeen ni ndar la jaare ginaaw bi nga xamni dogal bi amna na ngeen xamni itam amna beyru serigne touba wax ni kawni ya khadiman nabi wal kitab fadlun min al wahhab la min iktisab nek gi ma nek di jeewriñ yonenti bi ak di ligeyal al qur'an lolu ngeeneluk yalla la yalla mi maye moko def waye donuma ko ci kenn kon lolu dañ koy japp ba nopi nak soga wax leneen manam lolu yalla la neex ya ma neex yalla ji mu wax serigne touba ku yebbu mu jëm la neex ndax moy li am jariñ ginaaw biñu noppé ci li cheikh abdou hadd wax nak ñu wax leen ni serigne bi xam ngeen ni ginaaw bi mu ñëwé jéewal amna bayit yo xamanteni bi def nako fa waye mom lañ leen bëgg indi légui té itam bayit yoyu bokku na ci yo xamni mom serigne bi mom bind nako ci jazaa'u shakur al-atuf fi jawab abdul latif mu wax ni ginaaw bi nga xamanteni bi joggé na mbacké bari wax ni kharajtu yawm as-sabt thamina safar li khidmati al-mukhtar fi shahr safar muni manam gennna mbacke bari genn fofé ci bisub gaaw di fukki fan ak juroom ñet ci wéru safar ngir liggéey yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom néna mi ngi faran djéewal ci guddik dibeer guddik dimanche ci ndigal suñu borom ginnaw bu mu jullé suba ba nopi la fa joggé dem kokki bisub dimanche la joggé fofa kon dem kokki ci djéewal fofu itam fa la tambalé def beuy yi nga xam mi ngi koy jëmeul ci as mu ngi diko wax asma'u ahli badrin am nak ñu bari ño xamne andon nañu mom ba muy dem jéewal waye serigne bi li nga xamne mom la wax fofu wax ni asiru ma al abrari hina asiru wa dhanna al aida anni hunaka asiru masiri ila al akhyar lillahi bin nabi wa mali li ghayri llahi a'udu masiru qusuri khallat wal ahlu anni tafarraqat li madhi alladhi anhu al madhi qasiru gërem yu wetna mom cheikhul khadim lol la wax neena itam tagona ak ñañam te dara warul ko lu tag yonent bi sallallahu alaihi wasallam مول ولجو وخني اسير الى ذي البر والبحر عابدا ولست الى الفجار عود مسير لولو يتم ميغي دوخ جيمتي يالا جيمتي يالا نيك سي جيج دي جامو بروموم ньоญي ناك ما وخلني اندون نانيو نيوم بامو ديمي خامغيني سيرين بي بامو جوغي جيوال لوغو لا ديم بامو ديمي لوغو يتم خامغيني اك سخار لا فا دوغي ديم ندار لولو سيرين بي بيننا تيو بيت واخكو ني سبحان من في البر والبحر معا اجر الجواري وكلا جماعه لولو كون tektal bu woor la ginaaw lolou bi mu egge ndar nak ci jamono yu waxtu timis wax nañ ni mom ci bopam wax nañ ni tok na fa li nga xamni moy digiw gamu aku gamu manam safar ak rabiul awal al khamis aljuma rek mo desone ci rabiul awal digiw gamu ak gamu la fa tok ñu teyeko fa mu wax ci jazaa'u shakur bobu ni ci ñaari wer yoy mu fa nek wahabalillahu fi shahrin makhtarahu li wajama'ahu ci ñaari wër yoy yalla may joxna ma fa la nga xamni mom la ma tanal dajalel mako ginaaw fa la asma'u ahlu badri ni tim jeexé mu def fa itam talif fa ñaari téré yo xamni ci tag yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lako talif ginaaw lolu itam neena yalla may nako fa lo xamni mom cheikhul khadim mu bindu ko ci jazaa'u shakur bobu neena day du ko feñal mukk ngir tagginal digeentem ak boromam ndax te boromam moy ki nga xamni mom moko fegal mu yor ngannaay di xex ak ñi nga xamanteni bi ñom ñoy non lan mo xew ci ndar li xew ci ndar yaakar na ni amna ci lo xamni jarul sax bu kenn diko lu mata fatali la waye nit ñepp xam nañ ko moy la ci gëna siiw ginnaw ba nga xamanteni bi taxaw na ci bureau gouverneur ñepp taxaw mom cheikhul khadim dara ñu ko lu yalla bañ koy wo diko laaj ak diko bëgg jaar lo fo xamanteni bi du fu yalla bëgg lam ci tek qul wallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ñaari rakka la julli ci bureau gouverneur
té itam nak lolu mom du jar commentaire ndax xam ngeen ni amna jamono yo xamni tuba bi nenañ ku len massa deg ñi ne ñinga tuddu sangam di ñew ci sakron lan ngay dugg do ñu day gem ku meena ñew ba ci biro nak borom ndar nga wul ci ko defa julli ñaar raka lolu wonana ni wétal yalla fofu la mëna yam wék sa mbir ci yalla itam fofu la mëna yam amna benen qissa bo xamni amna ci bir ndar serigne bi ci bopam wona serigne ahmadou man ahmadou ndjay mabe nekkon ci ndar ci kilifa kilifa fa nekkon wona ko ci am tax mu nekk fofu won ko qasidak asiru bi nga xamni mom la talif dal ni ko ya may séré damay liggéey léma del ci jéri yowmal qiyam may ramu ahlul barri motax damay ramu ji ahlul bahri lolou serigne moussa ka leral nako ci jaza ushakur bim bind momitam kon mu woné ni xamal nako itam niko li heyne rujuu la tamut manam li fek may delu ci man cheikhul khadim do fi fatu te serigne touba dem na gabon bu ñew fek fa serigne ahmadou ndjay ma bi mom lolou bokku na ci jaar jaar yi nga xamni amna ci ndar allah manir rahmanu fi safina bi annani khadimu dil madina yalla sunu borom mi xewul bindef ci aduna xamal na ma ci bir gal gi ni manam man may ki liggeel borom madina moy sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam amna nak ben taxaway bo xamni xewna ci ndar ben kenn ci kilifa yo nga xamni colonisateur yi la won dafa reyun lol manam buñ ko mëna waxe nan ku bari twitter reey lol eggon na ci manam mom lañ joxone mu wara won serigne sa fa nekkon plan bi nga xamni mom la colonisateur yi bëgg mu won len plan bi ak niñ ko bëgg liñu bëgg ñu doxal ko ci biir afrique awé ba nga xamanteni bi indi na discours ba wax ba égal serigne sepp tok kenn ku ci nekk mu ndal li len bëgg nga doxal ko serigne sa ci seen bop ñom ñepp ñu bokk ndone ko li dal depp wul ak l'islam duñu ko mëna nangu lolou mom duñ ko mëna nangu waye mom yemu ci lolou ndax daf ca bolé ben batou shirk bolou batou bokal yalla lolou nak la serigne touba mën ta muñ mom amir bobé nga xamni mo fa nekkon bamu waxé ba nopi ndax dafa déggon arab lam leen doon wax da doon wax ak ñom ci arab mu waxa wax ba egg ci ni leen ana mudabbirul umur manam man may yalla man may lu jënt mbir yi may régler problème yi lolé nak serigne ci ñom gantu nañ lam waxon waye waxuñ ci dara serigne touba nak xam ngeen ni musuta nangu kenn ak ku mëna doon ak no mëna toll sa yo ma sey jégg li nga xamni moy lal l'islam bu ci am lu mcay wacc bara mom la daldi jog joxagn ko wax ko niko kadabta mudabbirul umur hayyun la yamut wa anta tamut insha allah umruka qarib fen nga waxo deug ki nga xamni moy yalla sunu borom koku du faatu te yow di nga faatu bu nexe yalla bala yag leg yalla barkel waxam jojje ci at momé la wajjo nga xamni mo don kilifa colonisateur yi don wax ak ñom ci at momé la faatu waye amna fu mu jëm ak ñom ndax te bimu datan egg biñu bañé lolu ñom kilifa yi yep dafa am lu mu def woteñ bawol niko leg dama bëggoon nu xalaat ci ñi nga xamanteni bi bañ nañ yi ma len wax muy plan bi ñu bëgg teural ak li ñu bëgg doxal ci biir afrique ñun ñi xamni colonisateur yi téñ nga xamni bëggul woon loolu serigne ci mu noplu ci ñom daal di koy jox am pexé mañ ko jox nak moy mom ci bopam dafa wut ben hangar duwul ci serigne ci yépp sepp ñu di leen xifal buñ toggé ba ci yag nak mu jël ben soldat taxawal ko mu ñang lool wut jaasi taxal ci dérèt melni dérèt di leen ci ray kenn té kenn ray ju way mi ngi tax dérèt bay sit su ko défé ñu genn ben serigne niko légui lila kilifa gi waxon légui lu ci sa xalat ci plan bi ñu leen waxon su ko defé nga daal ni man juwona ci awma lan lumay wax daal di jubum ñoo ci mbiruma ñu jox la aslef ci ay warga ki su war nga delu su kër ba nga xamanteni bi nak exi nañ ci cheikhul khadim lan la leen tontu dafa daal di juk ak tangaru metti daal ni leen ghanitu billahi anil arbab wa bi muhammadin anil asbab mom de yalla sunu borom moy ki nga xamanteni bi doyna ko ci kom te itam muhammad sallallahu alaihi wasallam ci mom la wëru lolé aw bayit lako firndele mom cheikhul khadim té titre dañ leen doon titre ak jass dañ doon wi tax melni dara da ca nek ñu bari nak wéddi won nañ bu jëk ba waye bañ gisé jass ji itam xeyna xam nañ ni fofu lañ mëna yam ñu daal di wul tuku and ak ñom ñu jox leen leen di jox ñu noppu bo démé ci alquran mi ngi leen naan qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu alkhabith qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun njambaruk serigne touba doon na lo xamni fuñu massaan laale l'islam fi saasi du ci am lu mu cey wacc té sa yu massaan tontu muy talube ku meuna don li eppa ci li muy tontu boko sété nass lay don manam ayeb alquran lay don wala bu ko donu lutem bu la ko waxe ci wolof boko sété ci alquran gis fek ko ci alquran nga xam mom la dan tontu wax na ni ci bir mbir mom nga xam mom la dajek amir bobu nga xam ni mo don ki don colonisateur bobu amananil baqi alladhi laysa yamut wa annahu man lam yusallim ni yumit hudal ladhi maha isa'atan dari huwa hudal akrami mujri alqadar wulbati ku yit waxat ni li bana kawnu jumlatil umuri li sarifil maut ila alamiri lolu mom la firndale fatu goge nga xamanteni bi waja fatu nako ak wëru gum wëru won ci yalla ba yalla musul ko ci ñoñe te amna ben hadith bo xamni mi ngi wax naan afdalul jihad kalimatu haqqin 'inda sultanin ja'ir jihad bi gën ci jihad moy guerre yi gën ci guerre moy ben kalimu deug nga wax ko bur bo xamanteni bi day for lok day deugur lok day nek ci lo xamanteni bi jaadul nga taxaw wax ko batu deug bokku ci jihad yi gën ci jihad moy jihad bi gën ci jihad
mu don ay poème yo xamni day démontrer l'unicité de Dieu parce que bu fekkone da koy bindu tok ci kërëm sax ñu ni ki day wëtal yalla waye fiñ ko Serigne Touba homme de action la won bo xamanteni limu daan wax fi sansé la koy daal di jëf nga gis ko ton wëtal yalla waxuko won rek waye dafa bolé won diko jëf non la don def ak Touba bi sa yu nek waxni inni ukhatibu an-nasaratura fi ardihim limaliki mudtarra tayaqanu bi annani lillahi 'abdun khadimun li rasulillahi a'buduhu bi dinihi al-islami muhidan muwahhidan lahu ma'a al-islam waltashhadu li bi qawli ma'an yawma jami' al-'alamin jama'a wal-mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin 'alayhi nrik na ngeen ma seral yeen binde fi yawma al-qiyam bu yalla dajale binde fi yep na ngeen ma seral ni yalla sama borom mom la top moy kenn te mustafa moy sama wasila sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam te ci dine l'islam ji la ci la nek lolou na bir ñep lolou nak dafa melni bo deglu wax seigne saliw jimnan ma ngi séré lo bokk julit yep ni ci dine l'islam ji la nek te itam durul mom awma ci ak defar awma ci ak yak jeluma ci la dara lolou dina am lo xamanteni bi dina ko delo saxal ndax lolou la seigne touba waxon wal tashhadu li bi qawli ma'an yawma jami'il alamin jamaa kon lolou moy li nga xamni mom seigne wax buñ joge ndar nak ñu ñew rek ci état bi nga xamni moy état bu dakar muy jamono yim fi nek ci jawabu abdul latif li serigne bi bind neena duggal nañ ko ci neeg bo xamni ku bëgg nit wala nga bëggal ko jamm wala bëggo bakanam faatu doko fa duggal motax mu wax ni idha dakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa thubuta tarat ila al jihad bil armah nafsi walakin dhab'ani al mahi quand je me souvenais de ce logis il me prenait l'idée de prendre les armes contre les ennemis. Mais ce fut le prophète qui me déconseilla en me rassurant de la victoire finale. Lolu muy woné ni serigne bi dafa wax ni su fekente li bi fatlikou na lolu nga xamanteni bi moy ñetti goudi Dakaro manam xelam du dar du dem ci dar lu jël ay armes di xex ak ñi nga xamanteni bi ñom ñoy Touba bi waye nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom moko genn ci lolu nga xamni ci la xelam demu mom la leen wax legi quand je me souvenais de ce logis il me prenait l'idée de prendre les armes contre les ennemis mais ce fut le prophète qui me déconseilla en me rassurant de la victoire finale lolou kon bokku na ci li nga xamni seigne bi wax nako batay tam amna fi jaar jaar yo xamni xewna ci Dakarou muy ñiko fi teral jox ko worma muy ku melni Ibra Binte Gueye te xam ngeen ni cheikh serigne Moussa kam ngi koy tuddu ci Jizaa Oushaka buñu def mom tam nan Touba bi bolé ko centre ma gu tuddu Ibra Binte Gueye mu bolé ko soxnam su tuddu Ana Fay mu diko togal yalla yalla xey ko fay lolou it bokku na ci jaar jaar Dakar bi batay tam serigne bi tuddu na li nga xamni moy gaynde giñ ko fi boré lon lolou serigne Moussa ka wax na ni li lu ci bari ci lim bind mom serigne Moussa ka lepp serigne bi mo len ko daan netti ci ndiarem lolou moy li nga xamni mom wax waxni neena su doon waliyu fayento kon mu alal len ba seen xerem yef xey fay su fekkone serigne Touba waliyu fayento dina len alak ba seen xerem yi xey gantu waxni serigne touba mom ila nabi mo waxni ila nabi wajhtu fi dakar dhikran bi qad kub kibal makar mon ko dan khabar te dun ko dural ku yobbu gum weddi bural manam serigne moussa kenena serigne touba mo len dan wax li ni mbir mi jaarone mo len ko dan wax kumu neex nak nga gem kumu neex nga weddi waye ku weddi rek bural nak kuko xamul moy joge fi rek kon yalla nan yalla mussal ci lepp lo xamni moy jema khalat sax di jem ci lolu di khalata weddi touba liman amana ahlullahi waylun liman ankarahum billahi touba de moy taxé di aljana ñel na kep ko xamni gëm nga waye yalla yi waye de mbugal mu metti ñel na ko xamanteni bi mom mo leen di jema wedd batay tam nak buñ ñëwé Dakar ngir jéxal fi moy taggo bi nga xamni daw na yaram lool té mam cheikh ibrahima fall lamp babul muridina nekkon ci kanam biñ ñëwé ba dara desul lu serigne bi wara dugg ci gal gi dem fofu yaram yépp daw mam cheikh rak ñu bari bëggul bëtiku and ak ñom and ak serigne bi ngir liggéey bo muy liggéey serigne touba li leen tontu lam adhab illa li khidmatin qumtu biha wa salahuha fi hadha as-safar faqat wa sa'rji'u ilaykum insha Allah ta'ala wa inni lam arju sadiqan wa lam akhaf aduwan wa zimami bi yadillahi wa qala inni muhajirun ila Allah lolou lam len tontu moy ma ngi len di xamal ni demuma damay dem di liggey ci liggey bo xamni limay liggey munta jak mukk li fek tukki bi amul te dina delu sien insha Allah ta'ala ma ngi len di xamal nak tukki bi yaakaruma ci xarit bo xamni sama xarit la yaakaruma mu dimbali ma ci ragaluma ci ab non bo xamni mom lay fekki wala bu andak man sama nasu bakan gi mi ngi ci loxal yalla sunu borom waxni wa qala inni muhajirun ila Allah man dama gaday jëm ci yalla dari waxni lahu ta'ala ruju'i min idaya ila daris salam alladhi tubna bi tajdid sama delu ci dey ak sama mucc ci non yi mi ngi ci yalla sunu borom delu ci daru salam gi nga xamanteni bi dess nako yeesal kon lolu moy li nga xamni moy jaar jaar Dakar yi su fekke nak biñ koy jël ci gal bi serigne bi mo bindal ci bopam waxni jeli nañ ko ci gal gu ndaw yobbu ko ci gal gu mag lolou kon day melni gal gu mag xeyna nekul won fi ben barab bi lolou bam ko waxe neena biñ ko duggalé ci bir gal gi neena biñ ko ci daran duggal amna ben nitu ko xamni marin la manam dip catholique
mo ñew ci wétam niko dégg na né da ngay dem Gabon sëriñ bi néna fofu la dégg turu Gabon ci la soga xamé ni réewum Gabon la jëm waxna fa itam mbirum nak wañ ko bolé lon ci Diza Oushakor bi ginaaw loolu itam waxna ni ci bir gal gi amna fa ben médecin bo xamni ci seen médecin yoyu ku ko bëggoon la bëgg Cheikhul Khadim lool diko topto amna it benen goré go xamni ndaw lo xamni jeune bo xamni manam ab nasran la won ñew na bëgg sëriñ bi bëggel go xamni ci biir bato bi diko liggéeyal diko defal néna sëriñ bi néna daf ma doon liggéeyal ni mouride yi di liggéeyal ep sëriñ mu xamni nak sëriñ bi néna nak fi la ma léré nak mbotum inna allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab joju yalla wax ci alquran ni yalla dina wërsegal kuko neex ci kaw lo xamni du andak hisab néna ci la ma léré ndax nguur suuf nga xamni dafa ñew diko liggéeyal bëgg ko melni mouride bu nekk ci wéram diko liggéeyal ba tay itam ci biir xew xew bobu nga xamni amna amna kilifa go xamni ci nasrani la bok ci biir gal gi laaj gi mu ko laaj téré bi nga xamni mom la yoron muy alquran di waye bi nga xamanteni bi jël nako lamu bamu ubbe ci lamu yam moy bashiril munafiqina bi anna lahum adaban aliman alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya min dunillahi ay yabtaghuna 'indahum al'izzata fa innal 'izzata lillahi jami'an ba ta jaxitalu aya gari walan yata'allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabilan serigne bi neena bimu ubbe lolou ba xam ci rek nga xamni aya bi mom limu tambale moy musiba muy ñew di dal ci nafiqi ak mbugal mu len yalla di tekkou mu xamni nak limu jëk yam mom lola mom ga yoyé ko mom muy nafiq yak ñoñé di nasrani waye li mujj ci ayaji muy wala yaj'alallahu lilkafirina 'alal mu'minina sabilan lola mom néna mako mom lolé itam bokku li nga xam sëriñ bi netal nako ba tay itam néna amna genn goor go xamni ñewlu ci mom ci bir lolou nga xamni moy tukki bi wax ko niko dama bëgg nga wax ma xam xam yi bi ci gën mu niko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sëriñ bi firil ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah tekkil ko ko ba nopi tek ci bayit ni fa kullu di tawajjuhun li ghayri man lahul umuru wal baraya fi zaman fa laysa du tawajjuhun li fa'ida wa nafsuhu li babi narin qa'ida kep ko xamni yaangi djublu ci lan luddul ki yor mbir yi di borom binde fi ci jamono ak waxtu meuna don na nga xamni la nga djublu amul njariñ te itam sa bakkan bobé de lam la jëmé moy buntu sawar rek la jëmé lolou serigne bi wax nako ci bu fekke nak dem nan bëgg xamni nogi bëgg egg ci état bi nga xamni moy état bu Gabon ngir nu léral ko serigne bi nga xamé ni dem na ba wacc Libreville neena fekku fa kenn ko xamni wacc Gabon fekku fa kenn ko xamni kuy sakku yalla la wala kuy jema wut yoonu yalla lolou serigne touba moko wax ci li nga xamni mom la bind wax ni itam neena yobbu nañ ko ci benn dun bo xamni nek na fa yag fa lol xam ngeen serigne bi dem na lamberne dem na ma yomba waye bamu fa nekké neena nek na fa nekkin bo xamanteni bi xam ngeen nit ku ñu wax Mambay farabiram lo ñu ko wax Dudu Mambay mom la fa tassé lon ñu jibbal ko ko gouverneur ba jibbal ko ko té koku don na ko xamni nam daan def ñu fay yobbu metti na lol waye mujju gi nak amna lu bari luñ ci wax waye serigne bi wax nañu sax dem na ba ginaaw bi mu noppé jéggal nako mom Dudu Mambay mom mu di Mambay farabiram lo neena nak neena mom Cheikh Khadim saxna fofé nek fa yalla mayna ko fa lo xamanteni bi neena dal duko meuna leral ndax dafa nek mbooti yalla yo xamanteni bi bokul ci teggin ni duko leral wax ni mbooti yalla yo xamni nekul bokul ci ay teggin muy leral yo nga xamni mom lañ ko fa may wax ni amna fa lo xamni mo gëna kawé dalailul khairat neena itam ci amna benn dun bo xamni talif na fa ñaari téré yo xamanteni bi min ko jëmé ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nek na fa ci muharram badul hijja lol muy at mu mat seuk muni ginaaw bam fa nekké nak de yalla na fa ak boromum liggéeyal fa boromum def fa lo xamanteni bi amna ci lo xamni kep ko xamanteni bi yang koy weddi ne la wour ni lay wa nga xamni moy mo lay wax ni li ngay weddi jaadulo weddi lay wowe mu ngi joge ci yalla sun borom mi nga xamni moy ki wax ni inna ma amruhu idha arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun kon lolou bokku na ci li nga xamni serigne bi wax nako ba tay itam bokku na ci li nga xamni leral nanuko mu nga xamni dafa taxaw rek wax ko bindu ko waye dafa taxaw rek fimu taxaw dal di koy way muy ay poem mu wax ni li yashhad bi kawni abd man yaghfiru dhanba wa kawni khadim al mustafa bahru ma yumba boba geejgi lay waxal aya bahru wahid la tuthallif rabbuna ta'ala an tathlihi akrim bihi rabba neena mu wax geejgi nako nga sereni man dey jaamu ki jeegle bakar la may ki liggey yonent bi itam yow geejgi ma yomb gi da nga sere lol ndax ma yombe go nga xam nek dafa am fa juromi at wax ko ni ko yow geejgi kenn lal bu wax nan yalla amna nday wala amna bay rik kenn lal yalla mi kenn mom nga kawena te jomna di am lu melni lolou nga xamni mom ngeen di tuddu kon nak yow geejgi sa bop amal loy rus amal loy bañ kenn lal yalla mi nga xamanteni bi kenn nga xamni lu mu wax rek ay beyti tawhid la neena fofé la ko yalla woné manam ay ayibi bopam setal ko ginnaw bu mu nekké jaamu bi yalla bu set wetti bu sel lol lolou serigne touba waxnako nena yalla maynako fofé lo xamni kep ko xamni yang koy weddi na la wourni ko xamni ku texé dal ci hadral muqaddas rek mom moko meuna weddi wala mu diko jema khalat weddi wala bok ko xamni da ngay ko waru wala ngay ko xamni da ngay reerilu wala ko iñan wala ko xamni sa bakkan dafa tilim la nga andal lepp dafa tilim yaay khalat weddi lolé nga xamni yalla maynako fa ndax fofé la démé ni ba melni ab jant mom cheikhul khadim te itam fofé la amé al mawahibul ladunniyat lolou serigne touba moko waxal bopam ginaaw lolou nena talif na fa téré bo xamanteni bi ak nangul nañ ko ci amna ci ijaba ak barke yo xamni mom yalla sunu borom moko may neena itam
fa la muccé ci mushrikini ak mushrikat yi lolou dinañ ci dik ci kanam néna téré ba ay kemtana ngi ci yo xamanteni bi yalla sunu borom waxna ni manam képp ko xamanteni mom cheikhou khalim waxna ni képp ko xamanteni bi yaangi jema xalaata weddi bo yéré téré bobé di nga xamni téré bobé moy mo lay kamatlo mo lay noplo ci li ngay jema weddi wala ngir ko jema xalaat ci ay mbirum néna itam ci téré bi ci la dajalé jihadul mujahidin dajalé ci dhikru dhakirin dajalé ci shukru shakirin ñi nga xamni ñoy sant ak ñi jihad ak ñi nga xam ñu tuddu yalla yépp lañu am lepp lam dajalo ci téré bobu yalla sunu borom jox nako ci néna dal mo xam don na lo xamanteni bi mom cheikhou khadim mi ngi ko amé ci mag sunu borom néna dem na ba liggéel borom ci barab bobu nga xamni moy ma yomba lo xamni wér yi ak bis yi dañoo muju nek melni ay jëm ci kanam mom cheikhou khadim nekkal ko rek sa yu nek ñu nekkal ko ci kaw nak lo xamni yalla mi maye mom mi nga xamni moy joxob jaam lu ko neex neena mom mo def lool waaw lool moy li nga xam mom la cheikhou khadim wax neena fala taggo itam ak noni ci zahir ci batin ba nopi and ak ñom ci zahir wax ni mathu rasulillahi qala li salah kama kafani kullu shakhsin ditla hawaitu bi imtidahi salata man qaddamahu alayhi sabqan bi aman wax ni man shak fi dhalika falyujarrib wa man yujarrib ba abi taqarrub kep ko xamni sikki sak nga ci li nak na nga set ba xam essayer manam kon legi mbir mi dal seigne bi dafa melni dafa len leer ni kep ko xamni yaangi sikki sak ci li mu lay wax legi jaaral ci tracé bobu bo ci jaaré rek legi di nga xam ndax li ngay sikki sak waras nako sikki sak wala det ginaaw lolou itam bimu genné ci dun bobu waxna ni talif na benen téré bo xamni ginaaw bimu genné ci dun bobu ngeen djegal ma néna yobbu nañ ko ci benen dun bo xamni manam dal ciona bam fa daj nim la ko meuna misalé moy roogu genn ci nit rek lu ko gëna metti nonu la fa daj ci ciona bo xamanteni bi dañ nako fa ginaaw buñ ko fa genné mu dem fenen fo xamne nak def na fa ñetti at kon legi lamberne ak ma yomba barab yoy yep nga xamne señ bi yobbu nañ ko fa lam fa dac ci ay nattu te ñu wax ni manam tollu na ci 285 épreuve ñaar téméri nattu ak juroom ñett yo xamne tek nañ ko ci mom te musu ci ni ben ndax dafa digé won ak yoonte bi ni ko manam lan na duma ko ci delu ginaaw te duma ci ni on mu ndax lu mu ci ni on rek dina ko yaq dina yaq li nga xam mom lay liggé kon loolu la fa cheikhul khadim dac wax ni itam fa la ko yalla maye lim doon wut lepp lepp ci barke bi yoonte bi sallallahu alaihi wasallam yalla dajal ko fa lam doon wut lepp may ko fa te lolou li cheikh abdullah doon wax ci tambali bi deggon ngeen ko neena nak mu mujju nga fa nek ñepp nak terel ko wormal ko manam dal waru ci cheikhul khadim mi nga xamni mom lañu nekkal lam fa def ci kima nak du lolou mu neesu ko dajal ci benn band xel sax xalaatu ko du ci ay band sax waye mu neesu ko lim lepp dañ ci indi len rek waye neena serigne touba neena fofé lama mbotum innama yuwaffa sabiruna ajruhum bi ghayri hisab mbotum aya bobu fofu lama feño fa lama léré nañ nak ñi muñ de yalla dina len fay de lolou kenn ku rek war nga ko baye xel te xamni itam dafa muñ dafa liggey motax yalla jox ko neena itam mbotum li nga xamanteni bi wona fa boromam ba mbotum asallahu an yakfa ba asalladina kafaru wallahu ashadu ba'san wa ashadu tankira mbotum aya bobu itam fala ko feñe leer ko nañ lolou bokku na ci li nga xamni cheikhul khadim wax nak mu wax ni nak man dhanna anni li ghayrillahi murtahilun aw li siwal mustafa al muhtar fi safari sallallahu alayhi bi taslimin bi shi'atihi man kaunuhu li aghnani 'ani nafari hatta yubarizani bisayf idha safahin wa bil madafi' idha haqdin wa dha ghadari wallahu yansuruni wal khalqu tatba'uni fil barri wal bahri dha naf'in bila darari muni ku yakar ni dama jëm ci len ludul yalla wala ma jaar ci wenn yoon wudul top ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bam muy jema xex ak man ci ay jasi mbay paka mbalu meuna don ak arm neena yow momuy def lol de wala nga dima iñane neena wallahu yansuruni wal khalqu tatba'uni fil barri wal bahri dha naf'in bila darari yalla damay dimbali sa yu nek mbinde fi dañ may top ci bir geejgi ak jeeriji da nafan bila darar may borom njariñ lu lor ken su ngeen degge nak ci bir geejgi ak jeeriji mbinde fi koy top ci geejgi bu ndema ci karam di ngeen ci amul len leer nañ ni ko top ci jeeriji mom du luñuy natta beti serigne touba ker la go xamni fiñ tol ni ku bañ mu tim la rek c'est bon nga gas bammel dugg ci mom ker la mom ci aduna bepp ku bañ mu tim la c'est bon gas bammel dugg ci te yaakar na ni lolu kep koy def itam ciona nga ci jël kon nak yalla na yalla xir ñep seen xol jullu ci cheikhul khadim waye nak da ngeen di fatali ko ni amna aya bu wax nan way aballahu illa an yutimma nuruhu walaw karihal kafirun bagn yalla dina motali leram gi mu nar ken munu ci dara yefari yek buñ bañé luñ bañ rek yalla limu nar mom dina ko motali mbugal nañ ko def nañ ko lune fexé nañ ko ray jaar nañ ak mom fure waye bu len fatali yaronnabi sallallahu alaihi wasallam wax na ni ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u fal awliya'u thumma al-amthal fal amthal ñi gëna metti gëna tiss ay nattu ci aduna moy yonenti wali yu tege ci ñeca top ci kon nak serigne touba mbacke jeureuf ci li nga daj da dara tax lu rek doom adama yi ak sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam xetam wi nga bëgg ëlëk ñu nekk ci jamm ak tayji ñu nekk serigne touba momitam ginaaw bi nga xamanteni bi jaar na fi wax bayit yoy ba nopi amna leneen lo xamni wax nako moy huwallahu yahmini wa yahmi jami'a amali yahtara fi ad-darin wallahu wasi'u bu len yaakar ni yalla fa lay yam ak mom mokoy samal ko lepp lu mu ko tanal ci aduna ak al-akhirah waaw ginaaw lol nak waxna nak lo xamni mom dafa jaar muy qissa bo xamni serigne touba jaar na fa moy musal ko yalla musal ci ñi nga xamanteni bi ñom ñoy
ñi nga xamni ño nek fofu ci ay tuwab ak lañ ko doon fexal ndax biñu démé ba sonn bu mënutuñ ko def dara jëm nañ ko ray mënuñ ko jëm nañ mu ne dañu doon ci labbe yak ñi yor xërem yeen ni leen légg lu ci seen xalaat ñu ne ko li ngeen man dal pour mbirum yak moy fexé ba moy yalla waye jëm jëmal ko dara da ngeen di sonn waye mënuñ ci mu dara ñu def ben plan tek ko fa mu nek ñu wut xalé bu jigen bo xamni ak tuwab la ñu duggal ko ci bir neeg ba tejj ko fa ak mom fananal ko fa bañ ko fa tejje fananal ko fofé ci bir neeg ba mom cheikhul khadim bañu delu sey ci suba ba ñew bañu ubbe fekk ko fa gisunu ku cheikhul khadim mu tok di bind di tag yunus sallallahu alaihi wasallam ñu ne ko anaki nekkon fi mu ngi len fi man rek ma fi nek ñu ne ko anaka ki nekkon fi bam bëgge noplu ci ñom mu joxon ñen keul ba nekkon ci bir neeg ba di deppe biñ ñewé wulbati keul ba fekk mbott nekk ci bir keul ba mbott momu bam nekk ci keul ba biñ ko ne li lan la mu joxon ko mu wulbati ko nekk jank bañ fa dugulon ñom seen bop dañoo waru ba xamuñu lu ñuy wax mom ñu laaj soxna sosé nga xam mom lañ fi dugulon ndaw sosé niko yow li lan la mu neen ba ngeen ma fi dugulé demb ba légui xawma ci sama bop dara ma ak yeneyam lolou jaar nañ fa ak cheikhul khadim ngir beggoon la nga xamni mom la leen xërem kat ya wax ñu jaar lo ci lu ko tegg lo yoonu yalla sunu borom lolou itam bokku na ci li nga xamni serigne bi jaar nako fa ci bir gabo dess nañ am pax bam xoot ñu duggal ko ci lolou inna hadha lahu albala'u almubin abnatu nak muntu wessu li gasum pax bam xoot ñu duggal ko ci bir waye bañ noppé dañu dem fekk ko ci suufu garab ga mu tok di julliti tak yentu bi wa lolou buñu delo ci alquran fastajabna lahu wa najaynahu min alghamm wa kadhalika nunji almu'minin yalla sunu borom du setan waye mu rawati nak ngoy ci mom te bolé wako dara wa serigne touba bindal na mbir mom pax momu amul sikki sak serigne be ko bind radama rabbi ma adwi hafar li darari wa sanani amman kafar lam yanhuni dararu nar ad-dunya wa ihtasani al-baqi bi khayr ad-dunya la nga xamni mom lañu defon sunu borom masale nako ngir lor ko rek sunu borom ar nako ci nga xamni ñoo weddi safaru aduna musuko jege mukk kon nak serigne touba moko bindal bopam leral ko lu amul ben werante bokku na ci lo xamni def nañ ko ay xaj yo xamni dañu leen entraîner ci ray nit ak gañ nit ñu japp ko indi ko mu cioglu xaj buñ ñewé touba bako jité won ak soxnam serigne bi bam leen joxani khalima gam doon bindé ñom ci seen bop xaj ba dafa lak wulbiti ku di daw and ak yi ci dess ñuy lak ñom touba yoy ñu jaxlé bo delo ci alcorane mu ngi nan fa qulibu hunalika wan qalbu saghirin kon nak lolou yep bokku na ci pexé yo xamni ko doon pexal serigne bi te jaadu soti wul ginaaw lolou amna lañ ko def moy jëm ko fital ndax te fukki soldar ak ñett yo xamni rangalañ leen ku lañu jox lay sox ñi soré ko juroomi mètre ñi fukki mètre ak ñett ñi fukki mètre ak ñaar serigne touba bind na wax ni wahabalil wahab fi thulatha ma yukhjilu ashrata wa thalatha yalla mi may borom lepp maynama ci bisub talata lu ruslo fuk ak ñett ñinga xamni ñoko doon jëm fital dul ladina barazuni qaddar wa kawni al abd khadiman ishtahar dul ladina barazuni qaddar wa kawni al abd khadiman ishtahar manam yaranga ak gatche ga nga xamanteni bi ñama don xex seen yaranga ak seen gatche feñ na ba ñepp tek seen beut nek gi ma nek jeewlu ñonante bi tam diko liggeeyal lolu itam siwna ba faaw lolu cheikhul khadim moko bind bokku na ci li nga xamni itam wax nako moy ba nga xamanteni bi tok na ci suufu garab ga ci lamber ni waxni bayatuhu fil bahri tahta ash-shajara wal bahru musbidun wa hawl al-fajra waxni manam jayantina ki nga xamanteni moy yalla jayantek yunus sallallahu alaihi wasallam fofé ci sufu garab ga bamou nekké ci wetu geej ga fofé ñinga xamni ñoy say say rek nekk ci wetam muy ñinga xamni ñoy nasrani ñetti at joxoko lek joxoko nan nelawul deful dara lu bind ak tag yunus sallallahu alaihi wasallam ak julli lolu dom arama kuy dom arama mune su lako jinj cheikhul khadim jaar nak tuba bi fo xamanteni bi dess nak dinañ ko netti ñom waye amna lu ndul netti ndax te mbollem kuñ fi massa japp colonisateur yi mbollem ko sum massa japp bo deme ci archive amna ci lo xamanteni bi dara umbuñu ci waye silence bi nga xamni amna ci digi sen digeentek cheikhul khadim amul kenn ku mu am loolu nak moy wonani fuñ jaar fuñ cheikhul khadim dan na len fa te loolu bëggu ñu mu feñ waye feñ na dal ndax ñun xamal nañ ko sum bop xam nañ ni dakk na len ba dakk dakk len kon serigne touba amna ngeerumul yalla amna ngeerumul yaronte bi te dara tax woon mu doon liggey luddul li nga xamni moy ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam wax ni itam li nga xamni mo jëm ci liñ ko daan jox muy français yi liñ ko daan jox ci ay paiement daan ko ko fay fukki deureum yoyé buñ ko ko massaan jox dañuy ñew dajalé ko tok ba ci yag ñu jox ko buñ ko ñewé jox ko du ko nangu ñu tek ko fa buñ noppé señ bi day joggé fañ ko tégon dem ñafa nekkon ñoy ñew daw jëkkelo xaliss ba ñu dajalé ko benn bis bam bari nak ñu ñew di ko fay ci biñ ñewé jox ko mbuus ma serigne touba daf ko téyé ndax touba bi daf ko wax lu doy war té xam ngeen ni serigne touba tontom ci lu jëm non du ko wacc moy daf ko wax ni ko yalla mi ngay wut nak mi ngi ni moy mbusum khalis mi serigne bi mer ba tang jeul mbus ma sanni ko ko do mu dal ci jeba ba muy nacc mu wax ni taxaw fofé dal di bind wax ni katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila an-nasara abid al-ma'i wat-tini katabtu lish-shukri anni la amuddu yadi ila illa liman lam yakun kufun lahu ahad maddu yadi li ghayri dhil jalali 'indi min ad-dalali wal idlali
li nak tawhid munu ko wessu gem yalla munu ko wessu baña chomaytu kenn munu ko wessu motax kep ko top wala nga yakar ko jom ak ngor war nga ko am ci walu lo xamni mom mo jëm ci lu jëm ci koppar ndax te serigne bi wax na fi ni man de sama loxo bi bind na ci gejj ni duma ko talal ay nasran yi nga xamanteni bi moy jami ndox ak ban teyit ma bind ni ma ngi sante yalla ci ñak bi may ñak talal sama loxo jëme ci kenn ku dul ki nga xamanteni moy amul nday amul bay moy yalla sama borom wax ni talal sama loxo day mu jëm ci kenen ku dul yalla dafa melni ci man di reer ak reer lat lolu serigne touba moko bind motax cheikh abdullah salim dinaru gannar bo xamni talubem lon dinitu yalla wax ni mom ci bopam law baha bis sirr abdal al wara ajaban lakin ma sadruhu qabr li asrari lam yubdil lin nas man ma nala thumma sawa miqdar rushfat asfur bi minqar neena bu waxon limu am ci nit ni neena serigne touba feñal touti la feñal ci liko yalla may ndaxte ab dunum manam dun bi bammelu mbot la du ci renc lepp waye lim feñalul nit ni dara lim len feñal lepp mi ngi melni li picc di tof ci li aw ñam lu mel non la ci feñal ci liko yalla may lolu cheikh abdullah salim moko wax ba tay tam bokku na ci li nga xamanteni bi mom war nañ len ko wax moy wir wir jaar gam fa jaar ndaxte tuba bi dañu dem ba jaxle wulubiti ko jël ko duggal ko ci ben locho and ak sambalaw bi bañ ko fa yobbu ndax xam ngeen sambalaw bi jaay 1896 dañ ko yobbu biñ démé nak liko waral moy dañu wax ni bañ démé ba jaxle ci serigne mom lañ bolé ak sambalaw be duggal yobbu dem ba wir wir moy barab bo xamni kenn du fa duggal nit ndax ay jinné ak lan lu nek fa nek ñu sanni ko fa ñom seen bop sax duñ fa taxaw dañ fa buma serigne bi rek dal wulubiti ko biñ wulubiti ko serigne bi ne len jox len ma samay bagage ñu ne ko légui loy doy say bagage yow ginaaw tay ngay faatu fi mom do fi genn mën len jox len ma ñu jox ko ñu nañ ko joxe bagage dal di ko jox bagage waye fañ jogé won diko indi ci dañ wowe di dañu wir wir soré na soré bo xamni wax nañ ni soré na lool ndax lu yag lañ dugg ci bagage bi sogo ex waye biñ nappé ñom di gaaw di daw ngir dara bañ leena dab bañ delusé fekk fofé serigne bi fañ ko jëlé won fañ ko fekk mu tok fa lañ ko fekkat mu tok mom cheikhul khadim kenn ka nga xam mo jitté won mbir ma tuba ba dafa jël pistolet dal di ray bopam dafa jël pistolet ray bopam ndaxte gogu gatché mënu ko yëno té itam waxon na leen serigne bi neena jinni ak manam ñi nga xamanteni bi ñoo fi nek aju nañ ci man serigne bi def ko bind ni bi ya ta'allaq alladhina aslamu min jinn asri duna man lam yaslamu manam ñi nga xamanteni bi ñoo jamonante ak mom jibbal nañ ko seen bop ci jinni mbolam jinni yep ñi nga xam ñoo jamonante mom jibbal nañ ko seen bop lolu serigne bi moko bindal bop motax ma leen doon wax ñi top ñi nek ci jiri ji top nañ ko ñi nek ci bir geej ji top nako ndax barab bobé jinni ak lenn lu nek fa nek waye dañu wul diko jibbal ko seen bop top ci ginaaw lolu lu yaato yaatu la xajul ci ban bokk na ci itam li nga xamanteni bi serigne bi wax nako manam kep ko xamni yang koy jema sanni ci geejgi ngeen kiñaan wala dara mi ngi lay xamal ni la yalla sunu borom ak yaatom ak ak tabem dikke nako ba lolou tuwagnu ko dara te itam amna lo xamni kiman la ndax mbollem ko ma san def yenn ci jema mbugal gogou fasasi yow fa ngay daldi faato egg na ci ñom soldar yoy nga xamni ño fa nekkon demon nañ bani cheikhul khadim bu ma san japp ginaaw bo xamanteni bi waru nañ ci ñom ba lenn ci nasran yi tuup njapp mi ndan japp dañ ko daan tatan di nan ak didi sirem yaram diko barkelo lolou eggon nañ ci ak cheikhul khadim mu wax ni dhullilahu adalla li arriqaba wa an fuadi kashafa an niqaba toroxlu gim toroxlu ngir yalla taxna gay dam seenu los ci kanamum mom ya cheikhul khadim lolou cheikhul khadim waxnako ci tukki bobu nga xamni mom la tukki won ba tay tam bokku na ci li nga xamni waxnako muy lu mbindal bopam wax ni ci tafesu Libreville gi bimu fa nekké amna armée bo xamné dañ fa nékkon fa ben prison bo xamné dañ fa daan tejj ay nit tejj gogou ñu leen fa daan tejj buñ ma san tok di suba dañuy xey di match ñom soldat yi nekk fofu seen njit nak ben bis fajar suba tel mu xey daal di yégaay fekk bobu fajar sax jotugul waye léray bi rek mu daal di jog yéleen ngir ñu wara match biñ joggé nak seed nañ lo xamné mo nekk ci wetu Cheikhul Khadim mom muy julli ñu wër ko ñu defé ni dafa yor ay soldat yo xamné mo leen wo indi leen fa biñ ñëw ba exi ndekete ahlu badri ñoo nek fofé bu ñëwé di leen song ci ñoo ñu xol rek lañ leen def ñoom ñepp ñu bolé ni mir daanu fa suuf ba ca fajar sa lañ soga yew serigne touba bind wax ni khalaqun latifatul ajsami ruhaniyun la tad'a nidami di misal ñoo nga xamni ñoo ahlu badri ak ni ñu mel gaay yo nga xamni ñoom la andal sa yu nek biñu noppé itam amna lu ca xew ndaxte bañu gisé lolu ke leen jité ak nit ñi seen chef ba daf leen wax ni li kut ko xamni net li nga wax nañ fat sa bakkat fofu la lolu la mujj waxtane ñoom ba taxna bañ nappé ñew na ci cheikhul khadim ko yow ñi nga andal ñan la mu ne ko samay nit lañ ñoo xamanteni samay gaay lañ ñoo xamni yalla ma bolé ñoom mu ne ko way yow lutax borom doole yi nga xamni yow bu la nexé ya ëpp ñepp ñu yor nga nay lutax bo ba légui songono defu ñu dara lolu waji jaxlé na lolu ci mom ni ko yow bu la nexon nga faagagal ñepp fofu jaar nañ fa ak ñoom te itam lolu kon lu mata xam la wir wir ji rek lañ leen fatte wax ni leen manam liko waral moy ci li nga xam mom la cheikh abdoulaye di leral
néna dafa am ben révolte bo xamni ñi ñu jappone fofu def nañ ko manam sambalaw be nga fa won mëndu ngumboj demba alarba biñu dem ba ci yag nak amna fa ku ñu wax samba camara mo don agent spécial bo xamni dañ ko fa tégon ngir manam wottu la nga xamni moy lañ leen di jox lañ leen di wara jox mu wottu ko légui nak dañu wax ni détournement da ci am lañ leen waron di jox biñu ñëwé nak ni détournement amna bi gaay révolté nak ñu yaakar ni serigne touba mom mo leen yëngal mo leen soñ ci loolu mo leen ci jëñax loolu tax ñu daal di koy wëlbiti ko jël ko fa yobbu ko wër wër loolu moy li nga xamanteni bi waral na dem gi wër wër batay itam ca doj wowe batay itam ñu wax leen rek xana ñi nga xamni bala ñoo jéxal ñom la fa serigne bi fekkon ci ñi ci gëna siiw saada ndjay don tu couleur sédo sédo mujjuna mom dafa jéblu ci serigne bi amna doom jo xamni sax serigne bi lako tuddé moy mohammedou saada ndjay sidi mabo xam ngeen ni gardien la won nekkon fa ci ptt bu nekk fofé bless diagne xam ngeen ni serigne bi fekk nako fa de ngeen wax nañ ko ci yenen barab limu digalé serigne bi ak ndam lam ci am batay itam xam ngeen ni amna lo xamni ay talibé la ñu nekk fi ci sénégal lu nekk daj nañ ko ngir fekk serigne bi moy lan moy ku melni mam cheikh anta di talibé serigne bi di mbokk ci serigne bi lu nekk daj nako ba fekk serigne bi ci gamo serigne modou lo dagana fekk nako fa serigne modou ndjay diop fekk nako ñoo ñepp kenn ku nekk fexé nga ba fekk serigne bi fofu batay kon ñoñ nga xamni ñoo fekkewon serigne bi di mam cheikh anta mbake ak serigne modou lo dagana ak serigne modou ndjay diop ño demone ba fekk ko fofu diru bam fay nek ñi nga xamni itam nekkon nañ fa te señ bi lay fa ak ñom ñi ci gëna fess saada ndjay mi nga xamni tukulor sédu sédu la won wax nañ leen ko dafa mujju jeblu nek talib señ bi domam sax mu tudde ko mohammedou saada mom itam dom la ci saada ndjay mom te señ bi fekkon leen fa sidi mabo itam don gardien nek ci ptt ba nekkon fofa bless diagne de ngeen lim jëflante señ bi ak lam ci am ci ndam lolu yep gis nañ ko batay itam ki nga xamanteni bi moy bande troute serigne bi mujj tuddé ko abdoulaye touré ginnaw bu mu tuubé djeblu mom itam bokk na ni serigne bi fekk lolou moy li nga xamni mom lañ ci bëgguna doli xana li nga xamni rek fess na te kenn duko waranté moy julli geejj day lo xamni mom buñ né tukki geejj rek kenn ku nek sa xel dina dem ci lolou té li tax serigne bi don ko def itam moy doolante nak boromam ci ndigal lim ko digal muy jaamu yalla fasu bi yene wenn waxtro budé 2 heures lañu wara julli pile mom bi julli 1h59min 59s waye 2 heures pile lay julli ba taxna bañ ko bëggé xatal indil ko jafé jafé mu bolé li rek gal nga ñoom ñep sanni fofu dal di kabar sanni derba ci bir geejgi julli fa jakkay ndox nak yombul té itam cheikhul khadim yalla defal nako ndax té jaamu boromam ak top ndigal borom taxon nako kérok bakaram sax xolatuko bo wolbati ko julli fofé am fa ndam li nga xamni rek mom lañ ci doli moy lu jëm ci li nga xamanteni moy gal gi ko yobbu ak gi ko delos ndax amna ni ville de Pernambouc moko fi jëlé waye amna suñuy wax soxna suñuy wax Ndey Mour Sar néna mok serigne bi ño bokkon tukki mom mi ngi waccion dekk buñu wax Matadi mom soxna soso waye néna gal gu wax Tibet mom mo leen fi jëlé yobbu leen mok serigne bi mom nak waccu fi serigne bi wacc waye mo jëk wacc serigne bi waye néna gal gi Tibet la tudon amna ñu wax nak ville de Pernambouc lolu bokku na ci li nga xamanteni bi wax nañ ko ci gaal yoy nga xamni ñoom ñoko yobbu won lu ci mëna xew rek serigne bi mom bi mu démé ba dik limu wax moy manam ci jéxalu bande bi afawtu anil a'da'i turum wa shiman nafahum li ghayri sarbadan lasu anfa juroom ñetti at nak danaka yu manki tuti ñu teyel bu ndoxatan tagal ak say sa wa kër tagal ak ñep nga nek ci seen loxo nga mëna dem ba delus amo lan lolou lu wax lu djegal na len nak ñom ñoo nga xamni ay non lañ won djegal na len ngeen jëm yalla ji nga xamanteni bi mo dakk seenu ay mu jëm ci keneen kurul man kon cheikhul khadim gatché ngalam jeureujeuf bokk yi li am solo moy li nga xam moy mu di wax djeblu ji moy li am solo ni ñepp bokk djebal seen bop cheikhul khadim ngir njariñu aduna ak alakhiratu am ko mo noy noppal te mo nangu cheikhul khadim moy li jaadu kon lolu mom la mag ñaan wax nan amna ci ku ñu daan wax nan djeblu ji leen ma raw foori te gis na ko raw téré ku wedd li ma la wax nan dem ci fatima mo wax lolu xamul lan nit wu ko meuna nek ba yaakar ni waru doru talube ndax lo meuna nek ba yaakar waru doru talube keneen nek nako ku lo ëppale lolu te tew koy suku karam ko djeblu nan djeblu ji lolu moy li am solo no ngi djeglu ñepp di djegal ñepp di bal ak ñepp di balu ak ñepp di toubal yalla di toubal yonent bi di sante di ñaan cheikh salou mbake yalla yagal ko fi cheikh mourtida ak soxna maye mourtou mbake di gërem ñi nekkon ci walu xarla gi tam di serigne abdullah hatwan mi nga xamni mo nekkon ci walu xarla gi ak ñi nga xamni ño doon waji tam def ci seen lu nekk diko dacc ngir li mëna dacc ci aduna bi yëpp ñi deg ko muy tala jagne ak monsieur jagne yalla na leen yalla dimbali ci li nga xamni mom lañuy def te saxal ci ñoom ak talube dimbali leen dimbali mbolam jul ak mbolam talube no ngi gërem ñepp wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bu ni ala wa
وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا